بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسانت يا الله سبحانه وتعالى مميغا خمني مويبوب يلو جنت لجل جننت يا الله صلى الله عليه وآله وسلم gannaaw loolu tay lañuy nara dugg ci téere bi nga xam ne moom mooy Mukhtasar al Akhdari. Ki ko taalif du ñàkk ñu wax ci moom tuuti balaa ñuy dugg ci téere bi, mooy al Allamatu al Sheikh Abdurrahman al Akhdari. Loolu mooy turam bi mu siiwe, waaye turam lépp موي عبد الرحمن ابن سيدي محمد الصغير ابن محمد ابن عامر الأخدري المالكي الجزائري كل لول موم موي تورم موم عبد الرحمن لا تبي كوي بايام ني سيدي محمد الصغير كوي بايام ني محمد كوي بايام ني عامر fam askano moy dekk buñuy wax akhdar mo ngi bokku ci ngirup imam malik motax ñu ne al maliki akhdar fumu nek ñu ne algérie motax ñukoy tuddé al jazairi kon non moy turam bokku na ci borom xam xam yi nga xam ne ño gëna ragnat liku ci jazair moy algérie ci fukki lu siècle bi gannaaw gadda yu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nek borom xam xam bu ragnali ko fofu ki nga xamne mom moko dalal jang man nañ wax ni mom moy bayam ndaxte mom mo ngi genné ci keuru borom xam xam ci keur go xamne dañ leen xamé xam xam xamé leen ragal yalla ak yaru islam kon ci bayam ci la doore jangam mom Abdurrahman al Akhdari bayam tamit amona benen domam bo xamne mom magam la ñukay tuddé Muhammad al Saghir wala Muhammad al Kabir wala Ahmad al Akhdari ndax Muhammad As-Saghir mom moy bayam kon frère mom moy Ahmad mi nga xamne ñom ñaara bokku bay momit borom xam xam la won bu ragnaliku jotna jaar ci mom ndax mom ak bayam ñom ñaar ñep ay borom xam xam lañ jang na ci ñom ñaar Al-Qur'anul Karim comme bepp doomu julit ni muy doore jangam kon jotna jang Al-Qur'anul Karim ci loxo bayam bam ca noppé jotna jang ci ñom ñaar xam xam bi ñuy nara jangalé moy fiqh jotna jang ci ñom ñaar xam xamu arab moy lughatul arabiyya ndax dafa bokku ci fann xam xam yi nga xamné képp ku bëgg xoot ci xam xamul islam il faut nga dal likoy xarañé ndax xam ngeen islam ay textam ci arab la ñëwé moy alquranul karim ahadith yu nti yalla bi sallallahu alayhi wasallam kon jang arab da fay nek lo xamne lu wor la ci kep ko xamne beug na xotal ab ñangam ci islam bam joge fofu tukina comme ni ko bepp tangé du defé di defé doyam rek ci ben dara dem na qahira moy egypte dem na tunis moy tunisie fofu yeb jaar na fa ci ay loxo borom xam xam jang ci ñoom bokku na ci moy abu yahya ibn uqba mom jotna jeriñu ci mom lu bari ci fannu xam xam yu melni fiqh
lu melni tamit arut lu melni bayan jot nako jang ci mom ki nga xamne mom moy ki ñi jang téréem bi nan la melor waxon nañ ni ku ragalon yalla la ndax am xam xam lu bax la lu rafet la waye boko bolé wut ak mbub ragal yalla da fay raflé kon xam xam ab jëm la jo xamné mbub bi mu wara sol ba mu wara rafet ñepp mën ko jërño moy mbub taqwa motax borom xam xam mo ñi wax al al-sheikh al-quraishi rahimahullah al-madani da fay wax muné kana aliman amilan taqiyan wara'an 'abida noloko melale neena ki nga xamne moy abdurrahman al-akhdari nekkon na borom xam xam bu daan jefe xam xamam nekkon ko ragal yalla nekkon ku fegu ci lu haram al-wara' moy nga fegu ci lu haram bo nopi tamit fegu ci lu leunt lepp lo xamne sa dafa leunt atep nekkul lu haram ci lu leer waye dañ koy sik dañ ci sik saka wotani ko ndax baña tabbi ci lu haram ni ko yoni bi sallallahu alayhi wasallam waxe mune fa man taqash shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi kep koy wotani ko yulanti ah mom day ñongal na diine ma garam mune waye kep ku tabbi ci lu leunt waqa fi al haram dafa melni tabbi na ci lu haram mom mi nak nekkon na ku fegu mom abdurrahman al akhdari nekkon tamit ab sufi ci walu aqida ak ci walu jef ndax pass pass yoy ci jamono mom mo tassaro won ci jamono rawatine fi di afrique waye jotuta feñ deug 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 ci ay mbindam boy jang mbindam da fay melni pass passu ahlus sunna wal jamaa la gëna yor ndax ñu ëppoon fi ci borom xam xam ñu doon askanale sufiya ñom sufiya biñ doon dundu mi ngi gëna jégué ashaira mom la gëna jégué te bo xolé aqida bobu aqida ahlus sunna wal jamaa la gëna jégué lool benn la benen bi tamit buñuy wax sufiya bu ñëk ñu ci daan djublu zuhud as-sufiya az-zuhd lañ ci doon djublu te xam ngeen zuhud amna asna ci l'islam moy ko deudu aduna kon dal nañu wax ni mom ko deudu won aduna la bokku na ci liñ koy melale moy kana yaqdi naharahu fi at-tadris molem beccëgam lepp ci jangale la ko don def fa idha ma aqbala al-layl awa ila khalwatihi waye bu guddi ñewé nak da fay dugg xelwa niko gaay di waxe waye bokk tak xelwa bi ngeen xam moy da fay wet ak boromam ci ko jaam kon dañuy wax ni ba ceugam ci jang ak jangale la ko don jeexale bu gudde nak mu dal li wet ak boromam bu wet ak boromam la lay def yusalli aghlab al-layl da dan julli ak di toroxlul boromam subhanahu wa ta'ala ba fajar jot bokk li doyna sekk ci li woné ragaluk yalla borom xam xam bi ñuy ñuy jang dundam rahimahullahu ta'ala talifna ay téré yu bari dañ ci jël yenn rek bi ci ñëk té moy bi gëna siiw yu bari sax yaakaar nañ ni mom rek la bind way bi na yeren de yu gëna xoot sax ci walu xam xam bim bind nga xamne mom lañu nara jang mom moy mukhtasar al-akhbari fi al-ibadat min ko talif ci fiqh rawati na ñaari buntu yi nga xamne mënta ñak ci ab jurit mu dal li koy xam moy buntu lab ak buntu julli ñaar yoy bind na ci waye nak min ko bind ci mazhab imam malik ci ngiru imam malik amana tamit benen téré bo xamne nazmu la ab wayla moy al-jawhar al-maknun ko mu ngi ci jangale ñett fan moy badi ak bayan ak balagha amna tamit benen téré bo xam tamit way la moy ad-durratul bayda fil fara'id wal hisab ñaari xam xam yow la ci jangale al fara'id mom moy miras
al hisab mom moy mathematics kon bo xolé ki kon ku xotol la ci walu xam xam bo gisee teerim bi re yaakaani fa la yamone deedit kuy dem bay talif di way ci walu mirage xam nga ni ko kon borom xam xam waxuma la nak li nga xamne ilmu hisab la moy mathematics kon agono sax ba ci science te lolu yeen yi nga xamne yeen def science xam ngeen ci dara ni science xombalé ba nga xamne koy mom moy origine bi moy ci julit ñi waye dañ ko exploiter wul ba ña nga xamne ñom ñoy sen non keuf ko ci ñom dal likoy dem exploiter dal li ci jëriñu waye xam xamu science mu ngi baye ko ci julit ñi ñom ñoko jang sax ñeneen ñi bari na tay benen téré bo xamne bëgg na sé mustuti ndax ak am solo ak qasida la bo xamne mi ngi ko bind tuddé ko nasihatu shubban ab wayla tuddé ko nasihatu shubban moy orientation bi nga xamné mom lay jox ndaw ñi lolo tax ma bëgg ko bëgg ci jël tuuti dal di koy jéxalé ci dundam way bo mi ngi ko tambali dañ ci jël yenn bayil rek dafa né wasiyukum ma'ashira shubbani alaykum bi ta'ati ar-rahmani mune lima len di denk yen ndaw xet bi moy ngeen top yalla mi nga xamne moy sen borom mune iyyakum an tubmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum mune ma ngi len di wotaniku lo ngeen di sank seni waxtu ci lo xamne amul ben ñariñ ndax bëss nga ñew boba di ngeen ko rëcc lool moy bëss bi nga xamne malakul maut dana ñew jël sa ruh yobbu ko ci sa borom waxtu yi nga xamne yaang ci doon def lo xamne neexul yalla wala amul ben ñariñ da ngay mak sa baram bi reccu ndax li ngay xép ci say hasanat ci say yew ak li ngay tit ci say bakkar ne est ce du upp say hasanat neena fex leen ngal way ba bu leen di sank seen waxtu ci lo xamne amul ñariñ bala ba si ngi ñew ngeen met reccu mune wama ahsanu ta'a li shubbani fas'aw bi dhikrillahi ya ikhwani neena amul lu gëna rafet ci ndaw top yalla neena ndaw amul lu gëna rafet ci mom luul top yalla mo gëna rafet ci mom mo ne kon nak daw leen ci jaamu sen borom yeen samay mbokk mune wa amiru awqatakum bit-ta'a wa dhikri kull lahzatin wa sa'a neena na ngeen dundal seeni waxtu ci top yalla kon gannaaw moy li gëna rafet ci at ndaw kon na nga jéxal sa say waxtu yépp ci top yalla ak diko fatiliku ci bép instant ak ci bép waxtu mune wa man taqudhu lahzatun fi umrihi takunu alayhi hasratan fi qabrihi neena képp ko xamné amna benn instant bu la raw ci sa dundu bo xamné defo ci jaamu yalla neena lolu ak perte la lay jural bo duggé ci bammel ak perte la lay jural bo duggé ci bammel mune wa ya sa'adata imri'in qadahu fi 'amalin yarda bihi mawlahu mune wona neexuk dundu wona ab texe bepp way bo xamne dafa jexal dundam ci jefe lo xamne daf koy jural contante ak boromam mune fatub ila mawlaka ya insanu min qabli an yafutuka al awwal neena kon gawal ngay tuub waxtu bo tabe ci bakka delu ci sa borom bala nak basi di jeex bala basi di jeex ngay dem woy ni sa borom mune wa man yaqul inni saghirun asbiru summa ati'u allaha hina akburu fa inna dhaqa gharrahu iblisu wa qalbuhu mughallaqun matmusu neena kep ko xamne da fay wax li wa jamono di wax ne man xale la damay bay ba mag doora jaamu sama borom neena koku iblis naxno neena koku iblis naxno ko tek na xolam te bu wotani ko ba de ci lolé merum yalla fatale ci mom mune ci bay bu mujju bi la khayra fi man lam yatub saghira wa lam yakun bi aybihi basira ala wax ji
neena la khayra de yiw di am ci kam mune fi man ci ko xamne lam yatub saghira ko ci bam doone ndaw ludul xaar ba ma gëna da fay tup mune koku amu ben ñari ndax l'islam mi nga soxla ba nga amé katan e katan ci kan lañ ko sentu ci ndaw l'islam mi nga soxla ba sa xel ñoré ci mëna jang ak mëna mokal ndax koku mag mu noko def kuy jang ndaw motax mune la khayra fi man lam yatub saghira mune amul ci ko xamne mom fi ñoom doone ndaw mune walam yakun bi aybihi basira borop mom du xol ay sikkam sik sum def rek xef ko japp ni mom war nako mëna def ndax ab ndaw la ba de ci lolé kon gis nga bo gisé qasida bi xamni ki kat ah on ko la de yalla ñu ko yalla fayal mo ngi faatu ci ba gaday bi amé ci 953 ni ni jullu 920 ci atum gaday bi gañu 953 on ñata ata dund 33 ans xam ngeen kon ki xolal lim talif lepp dunda mu ngi yem kep ci 33 ans tay ñun ñi nga xamni ño am 33 ans ñoy doora dal alifun ba'un ay ñi bañ amé 33 ans mom paré nañ lañu non paré ci walu xam xamul islam bay dem muy yi seen borom kon lool moy dund bu barkel kon guddu fa nekkul ci ay fan yu bari waye moy ay fan yu am jariñ lolay guddu fan ki bo jangé bindam gis limu œuvré da ngay japp ni ah ci dem mom mi ngi dund ay at yu bari fekk du lolou amna tamit yene borom xofu ñu ne yenen téré yo xam da fay jangale biographie yu wax ni mi ngi gañu ci 983 ci gaday gi kon dund na 63 ans waye li gëna dëgër moy mi ngi gañu ci 953 ci atum gaday bi mi ngi tomb rek 1546 ci atu gadda bi ci la gañu rahimahullahu ta'ala kon li moy li nga xamni mom lañ bëggona jital ndax ngeen xam ki ngeen di jang téréem kat nekku ko tuti borom xam xam bu mat la ci borom xam xam l'islam bu ko defé ñu doora dugg ci téré bi nga xamni mom lañu bëgg dugg inshallah kon ñu bayyi bokk mu inshallah mu xubil ñu bokk mi nga xamni mom moy jang على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم لله رب العالمين والسلام على سيدنا محمد قادم المسلمين والمسلمين نعم حسبك من نجل لولو تاي ان شاء الله مو دوي لولو تاي ناخ وقت بي بانيو تنك ان شاء الله kon neena bismillahi rahmanir rahim kon ci loolu la tambali tirem loolu borom xam xam dañ koy def ngir royé ko alquranul karim alquranul karim moy gën ji téré ndax suma borom subhanahu wa ta'ala mo wax la ca ne té waxu nit ki mi ngi am miza manam balance bi mi am moy tollo ko ko wax do tax ngay deg ñu ne la wa khairul kalami kalamullah ko wax yu nabi sallallahu alayhi wasallam wax ji gën ci waxi moy wax sun borom subhanahu wa ta'ala yalla nak ba muy wax ci téréem wax jim ci jim ko ubbe moy bismillahir rahmanir rahim motax tamit yaron nabi sallallahu alayhi wasallam bu daan bind ab lettre tamale ko ci bismillahir rahmanir rahim ak mo dem yaron nabi sax xam ngeen yaron nabi yalla sulayman ba muy bind bilqis da ko ne innahu min sulayman wa innahu bismillahir rahmanir rahim lol dañ koy def ñom ngir royé ko sunu borom subhanahu wa ta'ala ci bo xam naka non nit borom xam dal di jël ci tamit ci ñom lolu kep ku ci tarif téré tambalé ko ci bismillahir rahmanir rahim lolu tamit amna ñu koy def ngir sukkane ci ak hadith hadith bu bari taw nak ci borom xam xam yi amna ñu né wérul amna ñu né wérna moy yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ni dafa wax né kuy wax hadith bo xamné ak wéram woor na nga waxé nonu wax nañu né yunus bi sallallahu alayhi wasallam néna waye bu lay dum sallam néna dé mune kullu amrin zi balin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar néna bépp mbir mo xamné dafa am solo su ci nek mbir mu am importance bo xamné dañ koy def té tambalé ñuko ci bismillah
neena lool dafa dag bir mu dag la dafa ñak barké manam masala amul barké amna lool amna ñuy sukkandiko ci hadith bi ci borom xam xam mi bu re hadith weer la wallahu aalam li waral bu ñuy tambali lepp lu ñuy def rawatina talif téré ñu tambalé ko ci turu yalla bismillahir rahmanir rahim nak ci firi nu wolof bu ñuy firi bala ñuy dugg ci xotel bi moy maangi tambalé ci turu yalla bismillah moy maangi tambalé ci turu yalla ar rahman moy ci firin bu gatt ki melawo melokanu yermande bu yaatu dañ ci ñewat ar rahim mom mi nga xamne moy yeeram jaamam yi ci aduna al akhirah ko lom moy firi bu gatt bo xamne meñ ko firi bismillahir rahmanir rahim bismillah dañuy wax ni jaarak majrur la ci ñi nga xamne ñoo jang nahwu bismi baatu bismi rek ñen baabi bi ismi la luy jaar be majrur bi harfu jar bi moy baabi ismi mom moy majrur nenañ jaar ak majrur foko gis dafa am ci lum aju arab bu ñow rek wax fil masjid ci lan la aju ba nga ne dakhaltu do ra wax fil masjid ndax leer na kon dañuy wax ni kon bismillah kon mom ci lan la aju dañuy wax ni muta'alliq bi mahdhuf dañ ko asaf lim aju dañ ko asaf moy lan moy abtubu wala nga ne abda'u wala ci lepp loy def rek abtubu mangi bind bismillah ci turu yalla kon jappé ko nonu kon mom bamuy bind kon dafa ne bismillah abtubu mangi talif wala uallif mangi talif ci turu yalla ki ñew tok ci ab lek ne bismillah lan la bëgg wax bismillah aqulu mangi lek ci turu yalla lolu nga ci takdiri lolu nga ci degge ki ñew dugg ci ap otone bismillah moy bismillah arfugu mangi yek ci turu yalla no nga koy topé bam jeex bismillah ajlisu mangi tok ci turu yalla ki tok suñu dem bismillah azhabu way mom day yam rek ci bismillah kon mom dafa bëgg wax ni kon mangi talik sama téré bi tambalé ko ci turu yalla lolu leer na baatu allah dañuy wax ni turu yalla la mi nga xamne mom mo boole turam yeb moy no propre mom yalla subhanahu wa ta'ala ci verbe bimu joge moy aliha boole da ngay jël muradifam synonyme moy abida la moy abida jamu ya'budu dana jamu kon aliha ya'luhu ilahan moy masdar ba abida ya'budu ibadatan kon ilahan moy masdar moy kunuy jamu wala luñuy jamu luñuy jamu nak du yalla sun borom rek de motax ñu ne kon nak yalla nañ ko utal mom turam mi nga xamne mom rek ko jago ñu dal dindi hamza ga jël lam ga bolé ko benen lam ga dal di koy sadda mu nek allah ko lom mo ani turu allah wa ca sanga ilah la won allah nak nimi tekki foko laj nañ ko ibnu abbas mu ne allah limi tekki moy dhul uluhiyyah wal ubudiyyah ala khalqihi ajma'in moy ko xamne moy ñu jaamu ko ci kaw mbolem bindef yeb bam binde ba nopi minde ke dañu wara jël njaamu daliko koy askanale motax amna benen taarif bo xamne sori wolak bi moy al ma'budu bi haqqin kon moy maangi tambale kon ci tour gi nga xamne mom lañ wara jaam jeexna boko bëgge firi bu xoot lolay firi moy li may def mang ko dor mang ko tambale ci touru ki nga xamne mom moy ki yeyo jaamu ci kaw ay minde ko lutax ñukay jaamu nak ngir mu yeeram ñu
motax fafalu ci al aziz waxul bismillah al aziz al ghafar ndax mëno nako wax de waye du am sens ah yalla ñi wara jaam lutax al aziz tax kat fa am katam de boba ni ngi dañuy tit ne ah kon faf te ñoo bay jaamu bi kon mu ne deet jaamu le ko ndax mu yeeram leen kon ar rahman ar rahim ñu al qur'an nim amé logique ar qur'an bepp baat bu ñew fam wara tegga tege fofu la wara tegge rek manam dara du ci azar yalla teumul teub rek jël ay bar rabale ko ne ah waxna deret xolal la yalla bam ñuy netali yent yalla sulayman bam déggé xorom dom ba di wax bo sunu borom dalé koy jotalil wax ja num def dafa muñ no ko arxu an waxé fatabassama dhahikan mu dali muñ ré nit mën na ñew di sop sop lu di dégg dégg lu arab né muñ ré lu tax yalla naan muñ bu nopi né ré nit mëna ko laaj té wallahi non la yalla warona waxé bu waxé wul won non dañ koy jam ndax nit ki mën na muñ moy mu sourire té fekk la tax mu muñ moy mer wala dit lé nit ki def la dara nga dal ni mat sa toñ mé moy suma ko jappé wala dit kon mo ko dafa muñ rek yalla nak bu ñu jangal né Sulayman muñam bo muñu contenté la da xewal bi ko suñu borom defal mu dégg ab xolam dom di wax motax mu né fata bastana waye nak dahikan muñ nga rétan la dafa contane motax ni nga koy topé in ajazul qur'an ci côté luga doko jéxal nga ko lafa dem ci walu science doko jéxal alquranul karim dal kalamullah jéxna tak bo né waxu yalla la lolo jéxal na wax yalla mom ay mbiram mo dafa yéb kon lolu moy allah arrahman neena mu ngi joge moma arrahim yeb ci ben tour ci ben tour moy arrahman arrahman moy lan moy yermande arrahman tour la ci tour yalla yi ismun min asma'illahi al-mukhtassa billahi da bok ci tour yalla yi nga xamne suma borom mom moko jago duko melal kenn motax dañuy wax ni arrahman moy al-mutassifu birahmati al-wasi'ah moy ki nga xamni dafa melo melo panu yermande bu yaatu koku yaal rek ko melo en ko sunu borom subhanahu wa ta'ala deug la am nga yermande bu nek fi yow waye nak yaatu de lele ak mer da fay ñew lele ak fayu ñew sunu borom na subhanahu wa ta'ala mom la yermande amul fumu yam koku amul fumu yam nit man na am yermande lol way nak da am fumuy seuss mune seuss na yalla nak mom bo sosse mom mu dem motax yermande melokan wo yalla dong mom ko am kenen amu kudul yalla moy arrahman motax gaay yi fi ci tubab ni nan la tout miséricorde tout lepp ci dug subhanahu wa ta'ala arrahim momi tour yalla la mo xamne tamit ci rahma la joge way arrahim koku rahmatun wasila la daf koy jëf moy yalla moy ki yeuram motax dañuy wax ni turu yalla la deug la bo ci dafay alif lam waye nak nit man na doon rahim motax mamuy melal yonenti yalla bi sallallahu alayhi wasallam fone wa kana bil mu'minina adadat azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim aqul bil mu'minina ar-rauf rahim la ar-rauf rahim mom kenn la moy yalla waye daf ko melal fo ne rahim dafa yeuram mom yent yalla bi sallallahu alayhi wasallam yermane ko xamne mom kenn am ko ci ñoom yermane gi mu am ci ñoom sax mo raw gi sun bay am ci ñoom ak sun yaay sallallahu alayhi wasallam motax bëgg bi koy bëgg ñu ko tolal ak benen joxel même bu day joxel lu bay la ak yaay non la ko sun borom subhanahu wa ta'ala melale kon dañuy wax ni ar-rahim alladhi yarham fi dunya wal akhirah sunu borom subhanahu wa ta'ala mom moy ki yaram ñala yaram al makhluqat boole bindef yeb fi dunya fi ci aduna budé ci aduna nak amul sété manam amul ku ci bokk ku ci dul bokk budé aduna mom ñepp lay boole yaram
ku gëmat ku wéti er yalla sun borom subhanahu wa ta'ala ko wax ci alqur'anul karim yalla sun borom mu ne qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati rizq ko ibadihi lawde waxul ibadihi almu'minin kon ibadihi rek mu jeex kon kep koy jamam rek mo xam yang koy jam mo xam jamo ko ma da nga jamam nga ci nga bok yalla mu ne kan moy haramal uk yi nga xane mom la gënal sama jam yalla mu ne nak qul wax len nalen lil ladina amanu ña tax ma defon ko fi moy ñi gëm yalla waye nak dañ koy bok ak ñeneen ñi fi ci aduna waye bu allah xala nak lu ngi tek khalisatan yawm al qiyam bu allah xara nak ñom kep ñom ñokay jago ñokay jago motax ci benen ayam mu dal di koy takhsis mu ne wa kana bil mu'minina rahim dafa nek ku yeeram ñi gem yalla kon ar rahim amna borom xam fu mu koy teunk allah xara rek dedet da ngay deg ni rahmanud dunya wa rahimul akhirah dedet rahman koku melukan la go xamne sun borom ko melo moy yermane go xamne amul fum yam ñepp la ma xale rahim ngene waw yalla moy yeeram fi ci aduna ak alakhira waye nak budé alakhira ñam fay yeeram moy ñi ko gëmon fi dañ ko jaam lolu dina xippi beutu kep ko xamne dafa waru nan sax amut ndax amna ño xamne li buñ ko déggé rena ah kon nak lañ lem ci yada yi sanni fa la wéru koor ak coono yi nga xamne mom lañuy daj boko ne wa lutax mu ne ah yena soxor rek wa yalla ku beur yermal dela deg na ko ci imam mu wax ko dem ci jakka ja yena kat yalla mom day yeeram ñep lolou mu wax deug la de waye namu ci lu bax lele nit do na wax deug wa du ci namu lu bax sunu borom subhanahu wa ta'ala deug la ñep la yeeram waye na allah xala ñen ñoko fa mom ko leer ci alquran de fa taqtu ha lil ladina manu yalla neena sama yermande wasi'at kull shay mo gëna yaatu lepp waye nak ñamu koy jaglel alakhirah mo jëma gëmon fi la yalla wax motax mu waxat ne mom yalla nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim nang xiba samay jam yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax leen man kat man yalla alghafur kuma togn ba ñew baluma ma bal la arrahim ku tiito sama mbugal ba ñew daw ci man ngir ma mussal ko ci ah man na ko yeureum de wax leen loolu waye nak buñ woro de nañ xam ni nima mëne jéggalé mëne yeureume non la mëne duma wa anna azabi huwa al-azabul alim de sama mbugal mbugal bu tar la waye nak wa senegal ñom ci bu ñëk rek lañuy yëm faté benen yalla ñaar yëpp la yor tek nak ndax bu loolu amul woon nit ñi nekk ci la leen neex da mel nak état bu amul police ah kon agresseur bari de ak def ko tu jaxani état nak lu mu bax da gis président wax day ñew eumbal citoyen lu bax suma yegge da na defal nak na defal nak waye nak police ba ngi fi de ñi nga xamne ñoy bëgg toñ ci yir fulani dugal da dañuy wax ni président bi dafa soxo hein dedet dañuy wax ni ko am ful la ndax bu teggul police kon nit ñi dañuy buñ dundu ci dal yalla bu teggul won police am moy safara ak dumam kon ado da fay jaxaso kon ku gis nit rek am ci mom lu soxla teural dal di ray lu tax ah yalla moy yeureul la mu na ko ray kon gis ngeen hikma gi nek sunu borom subhanahu wa ta'ala li tax mu dal di tek mu gelam lool la nek dafa soxal wala dedet dafa bëgg stabilité am ci suuf rek mu jeex bu ko defé kep ku nek ci taxan yalla moy la nek ci wayna li mo lay xaar kon هو الحكيم يالا موي كي خريغ بو باخا باخ جل جلاله وعز كمال ما نقدر واخ لي داماي دم واي وقت وي جوتنا دي نيب تيو نوي لولي ها نين داي لولي بوكو ديفاي ان شاء الله درس بي ني نييو دالي دوجو سي الحمد لله رب العالمين اك باج بيغا خامني موم موي باج بي نيك واخ سي الايمان اك لا موي مكلف lepp lu ñu ci wax ñu koy sante borom bi subhanahu wa ta'ala lu ci nekk ñoom te ci ñun la bu ne am nay laaj inshallah ñu dal di koy jël dal di koy tejé waxtaan inshallah
نعم. وعليكم السلام. Mbokk da fay lacc walu isbal isbal mom moy julit bu goor buy sol yere mo xam bubu la mo xam tubey la mo xam kala la mu daldi aksi ci da jor ya mu daldi koy sup manam moy mu romb ko lolay isbal isbal nekul mu ñew rek te bu ci taw da jor bu dede waye mu ñew ba romb ko ñu ne kon asbala leg mom rombal na lolou ci l'islam lañ ko téré l'islam lañ ko téré manam julit bu goor fi mu wara yemalé yérem mo ci digg yélam non la ko yonent yalla bi sallallahu alayhi wasallam mo xé mo ne ci hadith bo xamné ibnu umar moko netali hadith bu wér yonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ne izratul mu'mini ila amsafi saqihi neena mbubbu ku gëm yalla ko yobu sa ci darajatul iman walima won moy kon sa bu sa iman deugul dang koy bayyi motax ko gis rek ko xamne imanam deugul da koy isbat indi salata waxul izratul muslim da fa nek izratul mu'min ki gëm yalla fam wara yemalé ay yërem mo nek iman safi saqihi moy ci dug yel ya yel moy molé ci biyaabe ba suuf bu sewi fa nga xamne moy digg ba mo ne fofu la wara yam mo ne nak waya wala junaha fi ma baynahu bayna ka'bayn mo ne bu ko yobbe nak ci digeunte digg yel ba ca da jor ya mo ne amul bakkar la junaha moy la isma bakkar amu ca do la yere ba ag na ba tim da jor ya mu yam fa neena sof bakkar amu ci mo ne wama asfara min zalika fa fina ni lako waxe da fa nak lepp lu wessu lolu moy kaabe ni gimu je tuddu lepp lu ko wess moy da jor ya mune lolu mu ngi safara borom xam xam dañuy wax ni baatu mu ngi safara des ci degge ñaari deggil fa fi nar moy jef ji ci bopam meena la tabbi safara bu lako sun borom subhanahu wa ta'ala jegalul ñu wax ni ah il faut nga dem safara dedet waye nak ya nga ci tobaré sunu borom boko dewale isbal bu lako sa borom jegulul man ma cey tagu safara na borom xam xam yiko degge no amna ñu ne baatu safin finnar moy la direku ma asfara min dalika mu ne safin nar kon dalika moy lolu mo nek ci safara moy kon do jor bak tank mo mi ngi safara wa mus ngeen gis nit kuy dox safara yaram ma nek aljanna ha kon moy mi ngi safara rek tank yam mi safara moy ah fam ni dox bi safara nabi sallallahu alaihi wasallam ni la wax amna yenen hadith wa ring doylo bi rek hadith yi ci wax bari na lol bam joxe digle gi sunu yaay ummu salama dafa ñew ne ko ah ñun day buñ ko defé suñu yel da fay feej ko luñ ci jàngé yeerum jigen awra la mu ne ko dolli len ci shibr shibr moy li moy baram bu mag bi ci baram bi ne ci digg bi distance bo moy shibr en ci dolli lolu bañ ko ta dolle ñew mu ne ah bañ ko ci dolle yit suñu tank day feñ moy len dolli len ci zira ndik salaatu ku non jangale la bu ne ñeko non zira buñ ko ta dolle mën na am sa señ tank di feñ motam mu ñepp ci shibr te xamone ni bu dolle shibr da lay ñewaat mu bëgglé won nak ni yéne jigi dafa wara buubu bu baax ba mu mur ay tankam moy len nak bi yon dol len zira mi nga ah mi ni ëpp na mané wa loolu la ko def ñu ko yamalé fofu sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko ah buñ joggé sobé nak mu né suuf sa ngeen ni joggi wat mo koy labal suñu borom néna fa tayyama Musa idan tayyiba até bi jeex wa li buñ ko jëfé won li la mo ci jëfé goor yi mom nañuy cëkkal comme ñu koy waxé jigen lañ buubal waye tay safan bi la jigen yaay cëkkal ci kaw ci ngeen ni shaytan di jëlé jëfi diko dëpp tay jigen bu romu cëkkal sol yéré bu gatt du bizar dañ ngay romu ne ah li de bu wona nek waye goor bu ko rom def ko rek ni ha ci safan bi mo ron am goor waron rom mu cëkk ci kaw ñepp ne ah ni mo yoon
bu jige rombe mu cekk ñu ne ah ki mom lim def ëppalo waru ko def de waye xol shaytan yalla mu ne fa zayna lahum shaytan a'maluhum shaytan moy jël lu baax dal likoy ñaawal ba mu ñaaw jël nak li bon dal likoy rafetalal ligey shaytan am nga ñi wax ni ah lolu nekku lu war dañ ko sopp rek dañoo sip rek ngay bubal ndax te kikoy def kim xaram ci mom moy kikoy def ndax reey waye ko deful ndax reey mom ko islam top ko deug la am na yeneen hadith yi wax la yanzurullahu ila man jarra sabuhu khuyala yunus sallallahu alaihi wasallam neena kep ku jël yereem diko bubal ngir woné ak reey woné ni man amna alal damay jëna tissu bamu jot amna sax mo non wax lool mu gis ma ne ma wa yeen ana amo len debu tissu manoko am nañ ko borom bu ko sax waye lolou nga xamne mom lañu yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala jox ci ñeuk yalla sunu borom bo ëbuti ko wane da ngeen muko yamal fi lañ ko ñak def waye yalla mom lañu top digal yunus sallallahu alayhi wasallam mu ne kon kepp ku buugal ngir reey reenu mu ne koku sunu borom wax ma tabbe ko safara de waye duko sax xol xof botu yermande mota borom xaxamu ñu ne kon ñaari bakkar yi tollo wu deug rek kiko def non rek ci def ci reey koku mom jëf ji jëf safara waye ku ci doli reey nak mom ko def na leneen mom mo dafa buwul ba doppi nak doli ci benen bakkal moy bakkaru kibr bo rasul mo wax wala fatabil ko safara waye bu tup yermane sax ko ko xol moy ba watani ko dana sax fi safara wala mu yag fa lol boy laaje la moy sen dalil moy ñi nga xam ñoy ñoy wax ni buubal yere dañ ko sip rek waye boko deful te djublu wo ci reey baxna da ci tek solo benen hadith bo xamne hadith werr la nabi sallallahu alaihi wasallam benn beus dafa wax mo ne kep ku buubal yereem ni reey kok so borom dafa xol bo yermande abubakar ne ñoket djok radiyallahu anhu xam ngeen mom ci xet bi mo gëna soy lu haram ku gawon la ci jëfë ndigal suñu borom motax mo mu nekk djok e fa lele day sama izar xam ngeen ñom arab bi lañuy dañ doon wodd sen aada la même bo demé ba indonesia sax lool moy sen aada ñom bu ñuy julli sa dañuy wodd wodd na ko bataay na su fi ñoo wodd mom di ngeen réé ba sopp ay fofu sen aada la fofu waye fi nak top na di wodd na fi du sun aada wodd ñiñ ko miné mom moy jigen motax ko ko def dafay haram waye bo demé fofu nak ñoo sen aada moy goor yi mën nañu wodd ayu motax mu ne ko man de lele suma wodo ba nopi sama yere da fay baye ko ndax amul won dig bu baye ko nak mën na wacc lele bay bubu ken mu ko baye xel mu ne waye bes mu ko baye xel daliko yekati wat yeriti bi sama way sar daliko wax dako innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyara mu ne ko yow abubakar jaru sax ngay sonu likoy def ngir reey boko ca ni na kon nak yaronni bi sallallahu alaihi wasallam kiko def ngir reey motax muy wax hadith bi dañ ko don jël lay ngir mu nekkal lay way dafa mu jé nek lay sen kaw dana abubakar wax sum ko bayiwul xel ci lay bu wa ko bu ko baye xel nak lu muy def dafa yëkëti kon mu jex ci wax ko lu fofu ban wérante mo ci nek nang ko jam fofu rek abubakar neena suma bayiwul xel mom ci lay wad wa bu ko baye xel ko dafa yek muy ben ñaare bi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam waxul woon kiko def rek ndax buubal waye ko non da non wax ci ban contexte kiko def ndax reey ci la abubakar juk bu ko ci dal mu ko yow boko ci ñoon mo tax may wax yow kañ ko la xam xam ne yaa sidiku hadan hadi umma kon ba may tontu bo xamne tontu bu ayef la bo xamne jaru sax werante bu yagg kon dal isbal lool mom may atel le nak mu dess nak da ngay paré pour def ko wala baña paré rek wala am ño xamne lele ni len di baré moy ay kilifa yo xamne ñu len naw ci walu diine ah diiw sangam da koy def di wa nak legi diiw sangam defam ci diine nak lay la lu lay de lu lay ci lolu bo xolé nit ñi ci walu diine rek lañ ko bëgg cadré waye bu dé sen walu aduna mom bu ko ci cadré bo waxé di rek ñu la sunu mami tayo amna miru aduna yo xamne sa mam yaangi ci won tayo nak mo ci nek tay mam li ngor wor buñuy déplacer wu du mbam ci tayo do war mbam tay waral mbam ni mami mam li ngor sol chaaya do sol chaaya wit ay tenga do yow legay sol kopoti sol tenga do
comme nekul rek lu mam nek rek layla deret lolou layla go xamne arab ñoko don layo bu lay yaronte bi sallallahu alaihi wasallam don wo ci diina ñu na ba inna wajadna abana ala um ñun li fek suñu baye suñu mam mom kenn duñ ci diin jindi yalla mu ne waaw bu seen baye am won xel nak bu seen baye jangul won nak da ngeen len fek rek ci rek nekkon la ngeen nekk ci deret yalla mu ne lolou lay kon bu le bax la mam ne won nekk ci bu den amna nak lu mam reede ci diine nak yow nga ñew sax da likoy xam ha bo ba topal li nga xam mom nga fekk ci gannaaw mam ke bo xole sax mami ñom ni ñi wax waxuma seeni dooma seeni seut ñom bo xole seeni natal da nga leen fekk ñom seen tubey mu ci kaw lay nek da ngeen seddu bu baax ñoy wax amna ci ñaar muy Cheikh Ahmadou Bamba رحمه الله تعالى رحمه واسعة مي الحاج مالك رحمه الله بو خول نيوم ñar seri photo dama def rek nga def gende ko bobu da dañ don sol yere bobu ah kon fuñ ko jëlé kon non kon ka ñun ñoo top mami kon ci walu bobu ñun ñoo wacc yoon yoonu mami amna ci photo bo xamné Alhaj Malik mom nissu sax la sa def sax wala ñi yobbu kon ñun ñi way dafa def mom ci taw jël manto bi nga xamne mom la tek momi mu yam ci nissu sax bi ñom loolu ñaan solo al khalim ja xatikalla sax amna ci benn wayam bo xamne mu ci ngaji ñi buubal mo dara ngoy arab bi ko boole wolof mu ne zamanuna zamanu malin wa zamanu bubu jot mu ne sun jamono ji day yakuna dina ko lu ko yak mu ne alal ab yere bu jot kon lu mu lay won mo ñom daal ñoon solo yere jot wallahu ta'ala a'lam ko do doy lolo wala amna benn mbokk bi laj bismillah eh mune salatul wusta ndax setan ko dagal na ah watani ko day mo gën ndax amna mir yo xamne tek acte ci ko amne dafa haram da fay jafé waye wax ni nga watani ko fo ngir fagal ngir fagal la lu haram ah des koy wax horoscope ko mom xamnañ dafa haram jëm ji ci bopam gëm ko ak diko sét mu dafa haram da fay dugg ci sétlu wa ki nga xamna gëm ko ndax dagal na légui nak mu top ni ko sétan dañuy wax ni ah baye ko day moy li gën ndax mën nga ko di sétan ba fa sétan kepp sa xol wallahi mel wax ni da fay am amna ben mbokk mo xamne gëmut yoyu gëmuko waye jawro ji nga xamne mom da doon dundu leneen dundul sunna jotton na xam nan moy horoscope am septembre ji du mune man balance la mu dem bu dugg sunna gamutut yoyu waye tay muy jall tay mom neena ci xolam da fay xaar balance ñew ta gis nga lool neena bu toge rek mom da fay yaqati xaar balance ñew neena bu balance ñewé rek neena muy jéma déggu du xol luy xew waajo xewuno ko ne ah ni lañuy wax rek mo ne waye moom ci bopam ni ngi sik sax kon li gën ko moy lan dawal bu ko sax top diko fekke sunu borom subhanahu wa ta'ala neena fepp ni ngagne ay yalla ya diko foye mo ne buñ ko top boko def rek yaa ñoma yam até bo tamiko ñu dal di doy lolu ñu doy lolu rek inshallah ba dars bi ñew inshallah amna da ngay gëna jël waxtu bu yaatu gët laaj inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah.